jaay sama gars yi seetu maa profite Sénégal nag lu ma neex la ay firi way faale wu ba leen sax boo ñëwee ci seetu yi na am seen dimbi naan du xar moo waral tabaski yee du xar moo waral tabaski pour man xar bi gift la quoi cadeau la quoi mais li waral tabaski mooy soumission quoi nangul sa kilifa tey ji yonte bi ko ne ko bi ko yàlla ne reyal sa doom dafa nangul yàlla quoi parce que kilifaam la waaye doom bi tamit bi koy papa ñe dama la war a rey parce que sama ndigalu borom la dafa nangul papam quoi kon man xar warul tabaski mais soumission moo waral tabaski maanaam nangul quoi ni da ngay nangul sa kilifa yàlla tamit ni may joxe ne maanaam tey ji boo nangoo rek am quoi ina am seen boo nangoo jox cër say kilifa non da ngay am maanaam doo ci am loolu nag xari quoi tu vois ñoom dañu kii dafa nangul yàlla kii nangul bàyyam quoi mais ñoom ñi nangu yëpp yàlla neen doole ma gën a gore quoi parce que nangu jël na cëru bañ quoi loolu tax xar du waral tabaski dib mais nangu moo waral tabaski soumission moo waral tabaski kon loo leen nangul seen i kilifa meen da leen wóolu yàlla meen boo wóoloo yàlla doo perte meen bala coow aka kulli chroniqueur xalif général dëmm bi Ady Niass kuy